Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indi l'information yi en temps réel naqar ak tis gu rëy ga dal ca ñooñee nga xam ne ñoo nekk ca série boobee nga xam ne moo di bete ñàkk nañ maire bu baax ñàkk nañ maire boo xamante ni da daan nekk coach ci TikTok bi ñëpp daal di koy ràññeeku muy wuyoo ci turu Mama Kumba ma ñàkk ba kanam ni ki démb nekkoon ca série boobee nga xam ne moo di bete nekkoon bàjjan ci kookee nga xam ne moo di Chacha lu métti moo leen dal ñoom ñooñee nga xamante ne ñoo di waa Evenprod gannaaw ñàkk ba ñu ñàkk seen élément boobee nga xamante ne moom moo di bàjjan nekk ku baax lool nekkoon koo xam ne ràññeeku woon na lool ci TikTok bi nekkoon coach daan joxe ay conseil ci jigéen ñu bare bari rawatina nag ci xale jigéen yu bare bari daan ko topp ci ay live am ay vidéo moom moomee nga xam ne nag moo di Mama Kumba génnaa dunaam bokk na ci li naqari sénégalais yu bare bari ndax itam ginnaaw ba ñu ko tàggee statut yeeg lépp loo xamante ni ay plateforme la footu na daan fay gis photom mbir ñu koy naqarlu lool moom moomee nga xam ne moo di Mama Kumba ñëpp a ngi koy ñaanal suuf daal di woyof ci kaw mu génnaa duna muy lu méttee sénégalais yu bare bari daal di ci am naqar gu rëy mu nekkoon foofee nga xam ne moo di ci Evenprod bokkoon ca série boobee nga xam ne moo di bete demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi Linguère la ñuy dem foofee nga xamante ni moo di ca Jolof 18 personnes lañ daal di jàpp ci mbirum borom ñaari turi maanaam mbiri borom góor jigéen yi mu nekk mbir mu doy waar mi nga xam ne jàpp nañ ci lu toll ci 18 personnes maanaam fukki nit ak juróom-ñett yoo xam ne dañ doon utiliser loolee nga xamante ni moo di mbiri góor jigéen ñu daal leen di bett ba noppi tam mu nekk mbir mu doy waar jàpp nañ ci ñett ñoo xamante ni daal ginnaaw ba ñu defee yooyu la test ñu ngay wane ni dañoo am jàngoro joojee nga xamante ne moo di sida lu doy waar ca foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Linguère nee nañ kenn ci doomi kilifa sax daal dina cay bokk ca diwaanu Linguère doy na waar lool ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne mu ngay law ci réewum Sénégal saa su ne nga cay dégg lu la bett waaye saa su ne surprise di sa daal di génn foofee ca diwaanu Linguère 18 personnes lañ daal di jàpp ñu nekk ay góor jigéen daal mbir mu doy waar ñi nga xamante ni jot nañ leen a defal test ñett ñëpp dañoo am loolee nga xamante ni moo di jàngoro joojee nga xam ne moo di sida garde à vue nañ leen nag ca diwaanu Linguère lu doy waar la daal mu nekk 18 personnes yoo xam ne jàpp nañ leen ci mbiri affaire yi góor jigéen ni mbir yaa ngay law ñu ngay wëy di jàpp te itam enquête baa ngay wëy ca brigade de recherche bu Kër Massar ak yéen ca la xew foofee nga xamante ni moo di ca HLM Biscuiterie yi la fa xew nekk na mbir mu doy waar Biscuiterie yi daal ab mécanicien moo jàpp moroomu mécanicien daal koy poignarde maanaam daal di koy jam tournevis si bopp bam ñàkk ba kanam muy mbir mu doy waar ba noppi itam daal di métti mu ngi xewee ci Ndakaaru Njaay HLM foofee nga xam ne moo di ca Biscuiterie yi ñaari tari mbir mu doy waar la daal gannaaw information yi ba mu tukkee ñu ngay xam le ni kookee nga xam ne daal moo di mécanicien ba da doon jotee ka nga xam ne moo di ab collègue am ca la ko daal di jàppee poignarde ko daal ba mu ñàkk ba kanam ci ñu adam yu doy waar mu nga xewee diwaanu Ndakaaru Njaay muy mbir mu métti ba noppi itam daal di yéemel lool ci mécanicien ba nga xam ne rey na boroomu mécanicien ci ab discute bu ñu doon am maanaam dañ doon xuloo daal ba mbir ma mujjee ca loolee nga xamante ne moo di bakkan bu rot mu metti loolu itam daal di yéeme lif ca diwaanu Touba Naamaatu police ba moo def ab liggéey ca la nga xamante ne moo di ak cant gu doon am cant ga daal la ñu fekk bay fal di tëgg ca la ñu arrêté lu toll ci 20 personnes bañ leen arrêté nag histoire bu metti daal di am ci diggante ñooñee nga xam ne ñoo nekk ca commissariat bu Naamaatu ak ñooñee nga xam ne ñoo di bay fal doon organiser boobu la cant mbir mu doy waar foofee ca diwaanu Touba ñu dikk ak yéen ci yëmbal komiko la fa xew nekk mbir mu doy waar ay policier ñoo daal di bett ay bandi yoo xam ne daal ñu nga nekkoon ci loolee nga xamante ne moo di seen xeetum ñaawteef ca la policier ya daal di leen di ñëwee ngir daal di leen di jàpp lu doy waar daal di cay xew ndax ñoom ñooñee nga xam ne ñoom ñoo di yooyu la bandi la ñu def dafa daal di doy waar ndax itam dañoo jël la nga xam ne moo di seen i xaj maanaam la nga xam ne moom lañ yàpp nekk ay xaj yu mag a mag moom lañ daal di lase ci kaw policier yi ñu daal di leen di attaqué ba jotoon ca attaqué ay policier am na sax ñenn ñoo xamante ne ñu ngi doon sóoraale ñoom ca ay gaañu waaye itam bañ leen attaqué ca la police daal di utiliser arme yamu daal di yor ba daal di riposte loolee nga xam ne moo di yooyu la xat ñoom ñooñee nga xam ne ñoo di def katu ñaawteef ya daal di daw mu nekk mbir mu doy waar mu nga xew ci yëmbal komiko ñu tëjee ka combat bu rëy bi doon dox ci diggante ki nga xamante ne moo di Eumeu Sène ak gonek Fass gi Eumeu Sène ak Ada Fass combat bu rëy combat bu riche boo xam ne moom la amateuru lamb yëpp toogoon di xaar ni ki démb foofee nga xam ne moo di ca arène ba combat ba nag fa mu daal di mujjee mooy que ni kookee nga xamante ne moo di Ada Fass moo daal di am ndam ci kaw kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène gonek Pikine gi lamb ju rëy lamb ju riche lamb ju bëri woon ambiance lamb ju bëri woon moom la ñu gis ni ki démb foofee ca arène ba waaye tam ba ñuy dugg si tout balaa njaay moom la ñu laal ñoom ñëpp waaye ñoom ñooñee nga xam ne ñoo waa Fass ba ñu dikkee ci bile stade feesal nañu ko dell ndax Ada moo jiitu ca loolee nga xamante ne moo di ca stade ba noppi tam Ada daal di jël ay feuille blanche jox ko képp koo xam ne doomi Fass doomi Ndakaaru Njaay jël jëm nga fukki penc yeeg ñaar daal
daal di yëngu bu baax a baax moom Ada Fass ma nga xam ne ba mu dikkee mu ngay wone xabtal waaye tam mu ngay wone pare pour jàkkaarloo kookee nga xam ne moom moo di Eumeu Sène moom Eumeu Sène ma nga xam ne gis nañ condition bi nga xam ne moom la dikkee ca boobu la làmb te itam moom ak Ada Fass am nañ différence poids bu xaw a yaatu ci 10 kilos moom moomee nga xam ne moo di Ada Fass mu ngi doon peser lu toll ci 105 kilos waaye tam moom mooy di Eumeu Sène mu ngi doon peser lu toll ci 115 kilos mu nekk mbir mi nga xam ne moo xewoon ci làmb ji niki démb ca arène ba la ca gën a doy waar di nekk kookee nga xamante ne moo di Ada Fass daal di jël ndam la ca kaw kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène muy làmb ju rëy làmb ju ris niki démb daal di am fee nga xam ne moo di ca arène ba Eumeu Sène ak kookee nga xam ne moo di Ada Fass daal di koy daan ci caxabal jël bu bett Sénégal yu baree bari jël boo xam ne ñu baree bari ci sénégalais yi dañoo toog naan est-ce que nekkul ni dakaa ba max ñenn ñi naan est-ce que nekkul mystique làmb ju rëy làmb ju ris la woon niki démb waaye jël ba nga xamante ni moom la Ada Fass daal di daan kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène sénégalais yëpp nee nañ dafa humilier Eumeu Sène waaye sénégalais yu baree bari nee nañ làmb ji niñ ko doon xaare mooy am ci xeex bu rëy waaye tam gis ci bëre bu rëy te riche waaye tam loolee nga xam ne fa la ñu fël nekk na li nga xamante ni tey bett na sénégalais yu baree bari làmb ji dafa bëri mbette ba tax na ñu baree bari bañ ne ki nga xam ne moo di Ada Fass daan na Eumeu Sène dañ ne tekk ndax itam dafa gaaw ba noppi itam daal di yomb làmb ju yomb la Eumeu Sène na mu daanaatee moom lañ ko daan mu nekk loolee nga xam ne moo di caxabal gonek Fass gi dafa caxabal kookee nga xam ne moo di gonek Pikine nga daal di koy daaneel jël bu amul benn wéran mu mel ni sénégalais yu baree bari feraloon kookee nga xam ne moo di Ada Fass dañoo dégg wii dem ñibbi Fass ànd ci ak ay ree ba noppi itam daal di réer yi kookee nga xam ne nag moo ñu ànd ak Eumeu Sène daal di nañuy ñibbi moom Eumeu Sène ba mu yeggee foofee nga xam ne moo di ca buntu këram dafa wàcc ak reetaan ba Eumeu ku ko xam-xam ko ak ree ba noppi itam di wax mu ngi jéggalu ñooñee nga xam ne ñoo di ay fansam moom Eumeu Sène daal di dugg biir këram mu mel ni loolee nga xam ne moo di boobu la defet jàpp na ko trop waaye itam jàpp na ñi nga xam ne ñoo di ay jege ñaaleem jóge woon ca diwaanu Pikine daal di takku ba dëgër ngi jàkkaarloo gone Fass gi waa Fass daal di defati nañu daan def waa Pikine mu metti lool naqari leen nag niki démb képp koo xam ne gone Pikine nga démb nelawoo waaye tamit ku nekk koo xam ne gone Pikine nga démb réeroo metti na lool ci waa Pikine niki démb ba ñu daanee kookee nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène waa Pikine yëpp daal ca yam naqar gu rëy naqar gu yaatoo yaatu ndax itam ñu ngi doon xaar ndam lu rëy seen diggante ak kookee nga xamante ni moo di gone Fass ka nekk ci yoon Eumeu Sène la koy xaar daal di bari waaye tam mu mel ni buntu yi nga xamante ni ubbi na ci Ada Fass dafay nekk buntu yi gën a yaatu ndax Ada ci yoon la nekk jeune toll ci digg ndëndam guddi yi ñu toll mu bokk ci ñi nga xam ne mënees nañ ko classé ngir mu jàkkaarloo kookee nga xamante ni moo di roi des arènes bi moom moomee nga xamante ni nag moo di Ada Fass gone Fass gi yëngu na bu baax a baax waaye waa Fass daal di yëngu ngir jàppale ko moom mu jëm ca kanam Ada Fass nekk doomi Fass yëngal bu baax a baax démb toile bi sénégalais yu baree bari di leen félicité ba noppi itam di ñaanal kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène ak ay mbokkam yàlla may leen xolu muñ waaye di félicité waat kookee nga xamante ni moo di Ada Fass daal di yëngal bu baax a baax wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yi à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.